tabaar waaw ay ca jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ngi ginnaaw ba ma leen di ziar maa ngi leen di safoo leen kontaane bu baax a baax dañu tey maa ngi toog bu doy waar moom toj na làmb ji toj mbapat yi waaye nee na arène nationale la ko bëree ñu xool rek ba xam avancé la wala mbër yi la wala moom moo pareegul à 100% dugg si nga xamante ne mooy arène nationale ndax nee na rek laa bëgg ay ca Djiné maa ngi lay nuyu di la ziar. soxna si maa lay fay bu baax ginnaaw bu ma jullee ci yonent bi sant sama ñaari waajur sant àdduna bi yëpp waaw di leen sant yi tax ma di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm ak salaam ndax yéen amu leen problème da ngeen di liggéey da ngeen di bëgg naa nag seen li ngeen di liggéey yàlla na ko yàlla jëmal kanam yàlla na yàlla taal waaw di leen dégg nag di leen wax ne man bëgg naa bëre de xëy na bii moom amul ndey mais man am naa fi ndey quoi ndax autorité yi moom ministre fay maa ngi koy sant bu baax combat bu ma am yëpp moo koy taxawal lépp mooy jënd géey mooy jënd ndox yi mooy jënd kaar yi maa koy sant bu baax. waaye bala ngaa sant dama bëgg nga ñëw ci Djiné bi. waaw man nag damaa bëre ba door Djiné damaa dem lamb ba ñibbi dajeeg Djiné ma door ko bu mu daw xam nga foofu laa jëlee Djiné koo coox maa ngi demoon ñaaxal mu ne xale bu jigéen mu ne ma yóbbaale ko ci sareet waaw may dawal buy jékki-jékki wàcc ma xam ne lii xam ne moom nga fas buy daw jigéen mënul teb wàcc gisoo ko ma xam ne lii nag du nit Djiné la électeur ni mu dajeeg man ma foog ko ay yetta mu naaw dem ci kaw waaw ma gën ko naaw gën ko kawe waaw mu naaw nga naaw waaw ma naaw dabi ko noq ko moom waroon ñu may woowee Djiné ko Djiné la waaw Djiné ko coox por afa adama waaw sim naa ko de seere fop Kocoox mooy sa dëkk waaw Kocoox Fatick Kocoox nga gisee woon Djiné ji wala non non ñaaxar laa demoon la bay ñib si Kocoox da nga doon bëri waaw mbapat laa demoon ma jël ay nag ba teg ko ci sareet bi mu ne ma yóbbaale ko nag yee ko jaaxal ma ne ko non non def na ma ko ñaari yoon beneen yoon bi gën na defoon beneen mu defee góor laa ko noq mu naaw ma dafi ko noqaat ko foofu nga naaw dab ko noq waaw wane ko yow doo Djiné yaay Djiné ji kay waaw may Djiné bi Djiné mënuma jëmal looloo indi turu Djiné bi waaw Djiné ko coox waaw kër bi nag moo tax mbir yi xam naa ñemewuñu bu baax ndax Pathé Bal dégg naa muy laaj ci Adama Diouf waaw Adama du moroom moom yooyu na ma jël dañ ma jox Pathé Baldé pare naa pour bëreeg Pathé Baldé pare naa pour bëreeg Lirou Diane pare naa pour bëreeg Wuli pare naa pour bëreeg soo technique Alboury Laurent Ndiago Liss Ndiago ñoom ñëpp bàyyi ma kenn waaye yow ñi nga lim fii ñëpp est-ce que da ngaa yaakaar turu Djiné bee sax wala noo leen ñemee nii ñooñu daal ku ñëw ma ma ko ay champion nga fi lim de champion yi ma lim noonu ku ñëw dinaa ko cobaay waaw ñoom ñooñu ma lay lim noonu ku ñëw ak man dinaa la foog ay arrêt ba nga dégg ne yaa ngi dégg gars yi dañuy appliqué noonu moom dama bëgg am combat bu métti Pathé boobu mu ne dafa bëgg a bëriwaat dégg nañ ma ko jox waaw nañ ma jox Pathé Baldé ci lu gaaw ma réglé ko ci ay minutes li toog si ginnaaw Pathé Baldé yëpp bu ñëwee ba jëloog yow ci biir arène nationale mos ngaa bëri arène nationale mas naa bëri stade bu ne man bëriwuma arène nationale ndax man télé laa nekk du ma fen dama ne bëri naa ñaari yëpp bëri doon Fatick bëri naa Ibou Mar Mbapat man gis naa géew Pathé suñ ma ko joxee dinaa ko duma jàngal ko bëri Pathé Baldé waaw Sakko Baldé Pokola Baldé kooku nga ne buñ la ko joxee ñu ko dugg ñooñu ay ragal lañu ay waa Pikine ak yooyu ñemewuñu fu waaw ko seen dara waaw ñooñu boo leen dooree rek ñu appelé gisoo moo dem leen di def bu Pathé bañ a wulli di leen di duba ma daan leen man loolu laa leen def lu réew loolu bu Pathé bañ a wulli waaw bu Pathé bañ a wulli mais tey bu doon dañ la woo jox la avance bi nga xamante ne dinaa ko lekk wuli bu ko Adama Diouf daane laa ko wax mu jël ma mu bañ waaw wuli man maa ko mën wuli fukki combat du am dara fukki combat man ak wuli du am dara wuli wa dinaa ko duma buy wuli sax dama bëri ak moom dama koy door mu daanu dama koy sofaay man dama taxa dama ne commencé ren man bu di tudd laa yow laa man dama mën a door yaa ko jàpp dama mën a moom foofu yaa ngi dégg ñooñu ngay gis ay Pathé Baldé ñoo ñëpp dem leen di duma noonu ay ñu ay bandi de dañuy bandi la kan mooy bandi bi man yaay Djiné ji yaay bandi Djiné ko cokor awa Adama waaw pare ngay comprendre yow Awa ak Adama mooy ñan mooy sama série yi Awa ak Adama ñooy waaw man ñetti seex la waaw ñetti cheikh nga cheikhu Awa ak moo tax nga na Djiné ji naa nga waaw moo tax ma ne góor awa Adama góor awa ak Adama ko xam nga si séeréer laa la Djiné ko cokor Serigne Faye Diouf moo may jàppale ministre Faye Diouf moo may jàppale combat bu ma amoon daaw wax ne jox na ma fi ay millions yu bëri ma toog
yaa ngi dégg comment mu am damay jox ay millions yu bëri ren moom mooy des ci Macky Sall di ñaanal Macky Sall di ñaanal Amadou Ba it mu gagné élection yi waaw parce que Macky Sall mi Amadou Ba maa ngi koy ñaanal mu gagné élection yi. loolu pour la waaw Amadou Ba ñooy yaa ngi dégg man ñi may jàppale ñoom lay wax ci télé ñoom lay wax ci rajo yi waa parti Macky Sall ñoom may jàppale te Pulaar mu ne ku la wadal nga koy wadal waaw rokku mi waaw man ñooñu ñaay ñaanal Amadou Ba yàlla na nga mu gagné réew mi waaw di ñaanal ministre Faye Thérèse it di ñaanal mooy Sarr bu Bikol mooy ministre Sarr mooy ministre BRT bi daal même mooy Sarr Bikol maa ngi koy sant bu baax Ndane Faye mooy directeur technique maa ngi koy sant bu baax ak Abdoulaye Ndour daal ñooñu yëpp sax ci sama mafia la ñu bokk waaw sama mburu la am maa foog séeréer fop koy laa denen ndam tam fop mi di autorité ke foog séeréer fop ma xasi la den goor fo ma ko jox yo kana mo ñaan ndax buga mo wek koy jom xawne bu mo wek buga am jek ko ba xawa fa da do ñaan na ma ko jox goor dégg nga ma loolu du garaaw dama doon sam mbokk séeréer xam nga li nga doon boko bañé gën ci ñaaw man séeréer la moo tax lépp lu may wax damay wax ci séeréer après da nga nuy bokk séeréer ñaata séance man 3 lay def waaw 5 heures maa ngi fi di entraîné bu ma demee ba ay midi ma ñëw saal dem 1 heure ma dem nelew ngoon ma ñëw fii yaa ngi dégg waaw kii sama pël la maa ngi koy dégg bu baax bandiraɓe seeɗaɓe waaw loolu lu ci dara waaw kii pël la quoi suñu jàmm la moom ak garab ay jàmm ay tàggatoo wal ci séeréer waaw mais simna nuun yéen ban site ngeen yor ni ma ñaan leen ci séeréer Sénégal Info Nderen Vision Salya Vision Sunu Xalaat TV Sunu Xalaat TV maxey leya fog seeto ñanan den te kaɓon bir ba ndef xa télé wax leen amin ya barke roog fo faaxum Batuleer Mohamed waaw simna nuun fop koy simna fogole fop mbega fop yal na Yàlla taan wóor na Yàlla dama parce que bu ñëwoon dinaa leen may paas sax wala ngeen boole ma nit ma demee fi ma jox leen 5 000 ngeen paas